que médecin yi koy faj dépendre de l'État, il ne peut plus choisir son médecin personnel. mais man bu ñëwoon ci man moom dama koy perfuser. justement léegi jégal si këram jox ko vitamine bu nangulee ma nelaw loo ko par force. Sonko bu ñëwoon ci man perfuser jox ko garab bu nanguwul man nelaw loo ko par force. di kàddu yi kii di docteur Niang andi ci ay kàddu ci grève de la faim bu Ousmane Sonko ak liñ ciy wax ci li ko dal ba xam am na ak amut yenn risque moo ko ci war a fekk ak naka la demee ak fu mu toll ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko. insuffisance rénale moo gën a grave boobu nga tëb. la gravité de la situation mooy insuffisance rénale bi. boo dul naan boo dul lekk. am na élément yu dul dugg ci yow. mooy comme suukar bi nga waxoon. waaw mais li gën a grave mooy ndox bi. boo déshydraté. yaram day tooy. moo tax man sax ma fay rire chaque fois bu ma dégg ay maladie ma wax ne dama tooy ma ne nit bu tooyulee fu mu jëm nit dafa war a tooy. dafa war a am ndox. niveau d'hydratation. nga naan 3 litres d'eau par jour. say cër yëpp di daw. réaction chimique yi di mën a daw. d'accord voilà loolu bu demee ba amatuloo ko sa rein yi daan filtré ndox mi dañuy bloqué wu. moom ça s'appelle pour le moment insuffisance rénale fonctionnelle mais man li mu comprendre lul. nekkagul insuffisance rénale à proprement parler. bon li ma comprendre insuffisance rénale dañuy am si loolu. non parce que xam nga docteur fonctionnel ñi ko xam danañu comprendre. mais docteur nga baal ma tuuti xam nga ñii di déglu aussi dañoo soxla xam. tey lu bëri da lay déglu. waaw leeralal ma s'il vous plaît lan mooy insuffisance rénale fonctionnelle pour ñu xam. dafa am ñaari insuffisance rénale boo xam ne c'est organique. sa rein baaxul bi nga juddoo wala sa rein dañ ko def ay poson ba sa rein yàqu complètement. boobu dialyse mooy sa garab mooy sa solution waaw. wala greffe rénale. waaw am na insuffisance rénale fonctionnelle. mooy boo xamee ne am na lu wàññeeku ci sa yaram. bu ñu ko joxaatoon ndox léegi mu démarré. foofu nag laa comprendre lu tax ñu jëlee ko prison yóbbu ko hôpital pour di seetaan yooyu di ñëw. parce que bu ñu la yóbboo quand même à l'hôpital. kon docteur dalal la xel yi maanaam fu Ousmane Sonko fi ñuy waxtaanee nii li ko dal si wàllum roño bu nekkee ne naanaan na ndox ba mu doy wala njox ay perfusion mu lekkaat mën na nekkaat si jàmm si wàllum wér-gu-yaram. loolu daal lu fonctionnel buñ ko réparé di delluwaat. instant kon Ousmane Sonko stade boobu la toll ba xibaar yi nga xam te ni moom lañ si am. waaw mais bu ñu sukkandikoo si avocat voilà parce que dañoo ne déshydratation voilà ak hypoglycémie mooy normal booy lekk da ngay dugal sucre booy lekk ñetti élément ngay dugal sa yaram. ban muy sucre muy protéine muy graisse. quatrième bi muy vitamine yi vitamine yi c'est très important. vitamine yi boo xesee ba manqué ko il faut du temps pour les reconstruire. mooy comme fer il faut 3 mois pour mu dugg. donc moo tax Alé Niang gis ngeen ko situation bi mu njëkk génne sax def naa toog na 2 ou 3 mois balaa muy nekkaat nit. lekkaat na defaat na yëpp mais am na vitamine yoo xam ne. vraiment bu xesee bi wàññeeku ci yow. il te faut le temps de refaire les réserves. réserve yi gën a tuuti mooy fer. il te faut 3 mois pour les refaire. sa cerveau du marché. glycémie mooy sucre bi nekk. mooy sucre waaw mooy carburant bi. waaw moom mooy tax sa bët yu ubbeeku mooy tax sa xel. mooy nandal say gët. ak sa xel sucre boo ko mënee doo mën a yëkkati sa loxo doo mën a ubbi sa bët doo mën a def dara. moo tax ñu ne la moo gën a dangereux hyperglycémie parce que moom c'est automatique. dañ ne la 1 gramme de sucre nga war a am sa yaram boo amee moins de 1 gramme surtout à partir de 0,5. foofu moom say cër yëpp benn duutu ci dox. da ngay nekk même dans le coma. boobu la ñu war a injecter sucre nag rapidement léegi nag le souci que j'ai par rapport au pays wala par rapport à nos collègues médecins lu tax ñu andil leen nit ñuy am ay paramètres yu koy mesurer man gis naa mu tàllal loxoom ñuy jël deretam moom boo jëlee deretam bi xam ne glycémie fu mu toll. pour xool ko nga xam ne rein yi fu mu toll. man defe naa waratuñu taxaw di ko seetaan parce que bu ñu demee kam ba ay pénitencier rek am la culture médicale bi xam ne kii mënatul nekk dans un pénitencier dans prison yónnee ko dans un hôpital. en urgence en plus. urgence quand même c'est pour agir à moins que ñu bëgg a man nekk non assistance en personne. non est-ce que moom nag son autorité de dire qu'il veut pas être soigné leur est redevable. parce que man nga ñëw ci nit mu ne la bu ma faj mais yow tamit sa conscience mayu la nga ma. léegi dinaa la xoolal sa Facebook. maa ko jëkk ñaan bu bàyyi on a besoin de lui pour mener le combat politique de Pastef on a besoin de lui pour être président en juin 2024. article baa ngi noonu boofu bu la neex nga lire ko. léegi beaucoup de réaction même. mais jàppale nañu après
l'architecte est venu aussi lui demander d'arrêter. Bon, donc foofu la ñu mën a yem léegi nag il est dans les détentions les lois de l'État donc médecin yi koy faj dépendent de l'État. Il ne peut plus choisir son médecin personnel mais man bu ñëwoon ci man moom dama koy perfuser. justement léegi jégal si këram jox ko vitamine bu nanguwulee mën na loo ko par force. kon bu ñëwoon si yow da nga koy faj par force. ñoom sax ñuy fa nekk sax ils sont obligés nit doo taxaw di ko seetaan. même si la personne dit que. même s'il le dit. on a le problème avec les. mais nit boo koy faj dafa war nekk à son consentement. oui mais à un moment c'est. mais bu nekkee est-ce qu'il a sa conscience. bu defee hypoglycémie sa conscience déjà maîtriser tout le ko. waaw nekkatoo. bu defee hypoglycémie ku dem ba sa rein bloqué bu sa rein bloqué xam nga ay poson ñooy nekk sa yaram. xam nga si kii insuffisance rénale xam nga mën nañu ko daan woowee depuis. la folie du rein. am na ay toxines yu muy délivrer si yu resté sa yaram dañuy attaquer sa cerveau nga commencé délirer. mais docteur. donc tu comprends. donc ku commencé am insuffisance rénale sa cerveau maîtriser tout le ko ku commencé am hypoglycémie sa cerveau maîtriser tout le ko. À ce moment là les médecins ont le droit de dire qu'il n'a plus ses fonctions complètes. Ses fonctions donc li war si moom rek la ñuy def. mënatuñ ko obéir. léegi li war si moom médicalement moom la ñuy def. léegi fii fu mu toll nii kon li ñu mën a xaar moom mooy ay perfusion yu ngi koy defal yokkal ko suukar yokkal ko ndox vitamine ak ay vitamine bécosine mooy c'est produit bu léegi mais foog mu lekk léegi boo ko joxee lekk mu bañ nag ba même boo bañee lekk perfusion yi lekk na ci biir perfusion yi sa protéine bi nga bëgg ça s'appelle astimil am na perfusion bu tudd astimil boo xam ne ay protéines ñoo ci nekk am na sérum glucosé boo xam ne sucre moo nekk ci biir am na bu 5% am na bu 10% am na bu 30%. ça dépend ci tolluwaay bi. pour remonter non pour dire les moyens qu'on a. waaw maanaam bu bëggut lekk sax. sa hypoglycémie en fonction de. bu jaarul si gémmiñ bi dina jaar si sédité. glucose bu 5%. oui ne max yow bu ñëw bu mooy bu 10%. waaw am na beneen buy gën a grave mooy 30% bi. ça dépend si tolluwaay bi. pour te dire qu'on a les moyens. léegi les graisses aussi am na émulsion graisseuse. yoo xam ne ma ne ko vitamine nag moom n'en parlons pas. jërëjëf Diallo jërëjëf docteur Niang kàddu yi am na solo leeral yi am na solo lu ci mën di am rek kii di Ousmane Sonko moom yal na wéral kàttanal ko dooleel ko te gaaw koo génne ci li mu nekk ba mu àggale liggéey bi li di yéene mu matale ko procès bi mu dig Sénégalais yi sunu borom kàttanal ko mu def ko noonu ko bëgg lépp doon sunu njëriñ kon ñu jox leen dig daje ba ci beneen vidéo incha allah.